salaamaaleykum mbokk yi xarit soppe yi am di jàmm yi yéen ñi saxoor ñu topp suñu ay émission sunu yaakaar seen mbokk Malick Diop ma ñëwaat suñu ay émission sunu yaakaar ni ñu baaxoo di ko def ni ki ay taalibe Insa Almasi bi kon dafay am solo itamit ñu mën a séddoo wax si ki nga xamante ni moom la ñu wekk suñu yaakaar moom mooy suñu kiiraay mooy suñu wéeruwaay Yeesu te ñuy séddoo ay njàngaleem wala itamit ñu jël xew-xewu jamono di xool la mu jàngale lu naka la ñu war a doxalee si jamono ji waaye fi ñu toll nii dañu nekk si jukki li nga xamante ni mooy téere bi nga xamante ni mooy jëfi ndaw yi almasi bi li almasi bi wax xamle ko jaarale ko si ñoom ñu yeggee ñu ko te ñu toll si saar 25 te ñu gisoon xew-xew yi nga xam ne moo xew booba léegi si dundu ndaw li di Paul ñu koy bundu xataal di ko finnaal mu def 2 at kaso si loo xamante ni du yoon waaye dégguñu ko benn yoon mu xultu mu ñaxtu mu ngi sant yàlla bu baax kon nañu wéy si jukki woowu ngir xool naka la Paul di mujjee ak ñi nga xam ne ñoo ko jàppalu yóbbu ko ci kanamu yoon ak naka la yàlla di def di nga xamante ni moom la bëgg def ci dundu ndaw lii di Paul kon di leen wax ni ngeen baaxoo di ko def seeni ay laaj mën ngeen ñu ko yónnee ci message ci commentaire wala ci numéro bi ngeen di gis am na WhatsApp bu ko defee ngeen yónnee seen ay audio wala ngeen woote bu ko defee ñu gën a xóotal waxtaan wi ñu ngi wéyal ci jukki 25 mu ni bi Festus teersee ci diwaan ma mu teg sa 3 fan dem Yerusalem noonu saraxkat yu mag ya ak njiiti yawut ya kalaame ko ci Paul ci moom ñu sàkku ndimbal ci moom di ko ñaan bu wér mu yónni Paul Yerusalem fekk lal nañu fexe piiru rey ko sa yoon wa waaye Festus ne leen ñu ngi wattu Paul ca Sesaare te dinaa fa dem fii ak ay fan yu néew mu ne leen ñi am maanaa ci yéen nag na ngeen ànd ak man layoo ji ak nit kooku bu dee tooñ na noonu Festus am fa ñoom 7 ba fukki fan ba noppi dem Sesaare ci ëllëg sa mu toog sa àttekaay ba joxe ndigal ñu indi Paul bi mu ñëwee nag yawut ya jóge Yerusalem wër ko di jiiñ tooñ yu bare te rëy te mënuñoo leen indil ay firnde noonu Paul lay ne tooñuma yoonu yawut ya tooñuma kër yàlla ga tooñuma it buur César ci kaw loolu Festus mi bëgg lu neex yawut ya wax Paul ne ko ndax bëgguloo dem Yerusalem nga layoo fa ci mbir yi ci sama kanam waaye Paul ne ko maa ngi ni taxaw ci kanamam àttekaayu buur César te fii lañu ma war a àttee te yow ci sa bopp xam nga ne bu baax ne tooñuma yawut yi su ma tooñoon mbaa ma def lu bon lu jar dee kon duma tinu ngir bañ a dee waaye li ñu may jiiñ taxawul kenn sañu ma leen a jébbal dénk naa samay mbir César bi mu waxee loolu Festus gise ak ñi ko wër mu ne ko dénk nga sa mbir César kon ci moom ngay dem ba ñu sa tegee ay fan buur Agrippa ak Bérénice ñëw César ngir
nuy ci Festus bi seen gan di ruus nag Festus diis buur ba mbirum Pool ne ko Félix batale na ma ak kenn ku ñu tëj bi ma nekkee Yerusalem saraxkat yu mag ya ak njiitu yawut ya kalaame nañu ko ci man ñaan ma daan ko waaye ma ne leen jébbal nit fekk jàkkoorloowul ak ñi koy jiiñ ba mën a laayil boppam ci lu ñuy koy jiiñ loolu dëppoowut ak aaday nguuru Rom bi ñu àndee ak man ba fii nag ràndaluma mbir mi waaye ca ëllëg sa sax toog naa ca attekaay ba joxe ndigal ñu indi nit kooku ñi koy kalaame nag di ñu taxawee jiiñoo ko benn ñaawteef ci yi ma yaakaaroon waaye ñu werante rekk ak moom ci seen yoon ak ci mbirum ku tudd Yeesu mi dee te Pool sax ci nee na mu ngi dund gannaaw lijjanti mbir moomu jafe woon na ma lool nag ma laaj ko ndax bëgg nga dem Yerusalem layoo ji fa ci mbir yooyu waaye Pool ñaan ñu fomm mbiram ba keroog buur bu tedd bi di ko àtte noonu santaane naa ñu aj ko ba keroog ma koy yónnee César booba nag Agrippa ne Festus man sax bëgg naa dégg nit kooku Festus ne ko bu ëllëgee dinga ko dégg ci ëllëg sa nag Agrippa ak Berenus ñëw bu xumb ñu dugg ca néegu àtte ba ànd ak kilifay xare ba ak ñi am maanaa ca dëkk ba noonu Festus joxe ndigal ñu indil ko Pool bi mu ñëwee Festus ne buur Agrippa ak ñépp ñi fa teew tey nit kaa ngi nii mbiram moo tax mboolem yawut yépp muy ci Yerusalem muy fi wër maa di yooxu ne nit ki waratul a dund waaye gis naa ne deful dara lu jar dee moo ne gannaaw moom ci boppam dénk na boppam buur bu tedd ba fas naa yéene yónnee ko fekk awma dara lu wóor ci mbiram lu ma mën a bind sang bi moo tax ma indi ko ci seen kanam rawatina ci sa kanam buur Agrippa ngir suñu jotaay may ma lu ma bind ndaxte yaakaar naa ne yónneeku ñu tëj te bañ saa boole lu ko waral àndul ak xel kon mbokk yi ba tey jukki baango gis naa ne leer na te ni ko kilifa yi waxee gisuñu kenn ko lenn loo xamante ni jar na sax ñu téye ko ci kaso ba waaye teewul téye nañ ko ci kaso ba waaye mënuñu ko daan te ñu gis li nga xamante ni moom la kilifa gi wax itamit ak di wut naka la mën a bindee bataaxal bu mu boole ak Pool yóbbu ko ci buur bu mag ba ñu fas yéene nag waxtaan ak moom ngir tënk ci ay kàddoom luñ ko mën a yónnee ca buur ba kon suñu jukki fii la yem waaye mën nañu yaatal ba tey ci waxtaan yi ci Facebook ci seen ay commentaire wala ci WhatsApp itamit ci seen ay audio wala seen ay woote ñu gën a xóotal waxtaan wi indi ay tontu ci seeni laaj waaye bu ngeen bëggee xam fan la ndaw li Pool di mujjee ci loxob àttekat bi
ak ci kàddu yi ñi nga xamante ni ñoo koy sosal bëgg ko jëmee dee. topp lañu ci beneen émission suñu yaakaar jërë ngeen jëf na yàlla sàmm te barkeel leen.